bëggoon a wax rek sama xalaat ci waxi Cheikh Thioro ji ak li ci Ousmane Sonko wax. waaw li ma ci njëkk wax nag mooy man dama jàpp ni Cheikh Thioro insécurité Touba taxu koy wax. moom li mu jàpp insécurité ci Touba mooy Baye Fall ndax Touba wax dëgg yàlla insécurité moom man gisuma ko fi wala bu fekkee am na fi it wàññeeku na bu baax a baax a baax te Touba am na police am na gendarmerie am na lépp kon insécurité moom bu fekkee am na fi it bëriwul wax dëgg yàlla wàññeeku na fi bu baax. kon moom li nga wax insécurité mooy Baye Fall yi nga xam ne ñoom la sëñ bi jox ndigal ñuy saytu dëkk bi ci nit ñi wormaal dëkk bi loolu moo ko tax di wax ndax sëñ Abdoulaye mi mu cité wax ne ba mu bëggee dara ci dëkk bi dafa woo doomi sëñ Tuubaa yi signaloo leen daal koy jox procureur sëñ Abdoulaye la mu doon signaloo doomi sëñ Tuubaa yi du affaire sécurité waaye affaire ay tere yu mu doon tere ci dëkk bi la mooy comme yi sëñ Muntaxa tere ci dëkk bi yooyu la sëñ Muntaxa yeesala loolu la doon signaloo doomi sëñ Tuubaa yi waaye du affaire sécurité. ñaareel ba sëñ Tuubaa relation yi mu amoon ak Abdou Diouf ba Abdou Diouf nanguloon ko loolu ba nga xam ne kuñ jàpp ci cigarette wala sàngara wala yu mel noonu dañ lay yóbbu njaareem àtte la relation yooyu sëñ Muntaxa am ko état bi fi ne wala état yi fi weesu kon ñaari contexte yi bokkul muy benn ñaareel mooy jëmi Cheikh Thioro ci boppam man dama jàpp ne Cheikh Thioro dafa yeewoo diku maanaam daa nekk nit koo xam ne daal xam-xam bi bëriwul loolu dese naa yeewu man loolu laa jàpp ndax ni muy waxe ku yeewu du ko waxe parce que moom toujours ni muy waxee rek day xeeb ay mbokkam ba noppi li muy wax du fawaru Touba da maanaam toujours li muy wax day défavorable ci Touba nit ku yeewu nag du wax loo xam ne day défavoriser sa dëkk wala say mbokk ndax wax na fi rek ni nit ñi niñ fonkee parce que fonke wuñ ko sax seen daayira yi ak gis nga li mu waxaat fii ci assemblée bi di nga xam ne favorable pour Touba li wolof di wax nag ne ku bari gan tax nga xeeb say dëkk su gan ña ñibbee da nga rus te da nga am problème waaye loolu moo ko dal ak li wolof wax ne sëricab gan maanaam gan ñi ñëw indi la sërica bu bari su taxee nga taal say néeg ya nga doon fanaan bu gan ña ñibbee wala sërica ba jeex da nga am problème te moom loolu moo ko dal te moom dafa war a xam ne cër bii ko waa Pastef jox nekkul loo xam ne lu mu liggéey la wala mérite bu mu am xëy na mën naa am na ci mérite wala am na ci lu mu liggéey waaye li tax ñu jox ko dëgg-dëgg mooy famille bi mu bokk mooy Mbàkke gi mu sant ndax am nañu ko njëkk xam Ousmane Sonko ci dëkk bi am nañu ko gën a sonn it ci Pastef ci dëkk bi te pourtant cër bi gën a rëy moom lañ ko jox li tax ñu jox ko nag moom da ko xamul te mooy famille bi mu bokk moo tax ñu jox ko famille boobu nag moom lay gor guddeeg bëccëg famille boobu lay gor guddeeg bëccëg loolu nag jàpp naa ne yeewoo ko la ndax moom ñoom Pastef ñooñu tax mu ñoom Pastef ñi mu jënde Touba muy ñoom Ousmane Sonko ak ñi bokk Pastef tax muy xeeb waa Touba ak di gor seeni tànk guddeeg bëccëg Casamance googu Ousmane Sonko dëkk li moo problème Touba foofu gis nga rebelle yi fan yii rek génn nañ di menacer état bi di wax lu leen neex waaye déggoo Ousmane Sonko sax mu commentaire ci te teewut gis nga génn nañ xawma 53 milliards ni lañ koy def Casamance kon moom bu yeewoon rek dana xam ne ñooñu muy jënd ay mbokkam di ñoom xeebuñu seeni mbokk te doo dégg ñu wax lu leen défavorable doo dégg it ñu wax lu leen seeni mbokk di xeebe te pourtant Casamance moo ëpp problème Touba foofu parce que ñoom indépendance la ñu wax ne lañ bëgg te Touba ñun li yàlla yonante bi tere rek lañ fiy tere loolu rek lañ fiy tere te ñee dañoo taxoon dañoo bëgg indépendance yëkkati seen drapeau yëpp te mosoo dégg Ousmane Sonko commentaire ci wala mu wax leen lu ñaaw wala mu wax leen loo xam ne day défavorable ci ñoom kon moom day wane rek ne moom Cheikh Thioro dafa yeewul
kon ñi nga xam ne ay mbokkam lañ te jege ko nañ koy conseil mu xam ne àdduna loo mën a am rek ci say mbokk ngay mujj te it say mbokk ñoo tax ñu respecté la dëkk bi it moo tax ñu respecté la kon boo demee di wax loo xam day défavorable ci dëkk bi mooy ñi nga àndal dinañ la jëw dinañ la xeeb boo ko yëgee boo ko yëgul te boo demoon ba néewal doole Tuuba mooy sag néew doole maanaam cër boobu ñu la jox Tuuba tax ñu jox la boo goroon tànki Tuuba nag ba garab gi daanu da nga xam ne joxuñu la liñ la jox ngir sa mérite waaye dañ la ko jox rek ngir dëkk bi ak famille bi nga bokk. beneen bi mooy waxi Ousmane Sonko ni mu ci tontoo man jàpp naa ne ni ci Ousmane Sonko tontoo moo rëyal wax ji sax moo tax wax ji aggravé wu dal ndax ñu bari joxuñu ko woon benn importance bi waaye moom ni mu ci tontoo dafa menaçant dal maanaam ni mu ci tontoo dafa mel ni day menacé Touba day menacé xalifa bi man nag damaa jàpp ne Ousmane dese naa xam àdduna ndax àdduna xel moo koy doxal ak xam-xam waaye du xët-xët wala di menacer nit ñi ndax moom àdduna war na ko boppam rek war na ko jàngal àdduna mu xam ne seen état yi amuñu doole ndax ginnaaw moom mu mën a déstabiliser état ba jaaxal leen ba ñuy def am amnistie kon rawatina nag xalif général des mourides kon kàddu yee mu yëkkati donte garaawul noonu sax waaye waru ko yëkkati di ko jëmale ci Touba jàpp naa ne yu mel noonu buñ la ko posé man bu ma doon moom sax duma ci tontu wala bu ma ciy tontu yi danaa ci tontoon nu rafet noo xam ne duma ci ñaaw ndax am na loo xam ne état mënu ko Touba li ñu fiy tere mooy li yàlla ak yonante bi tere te loolu république bi terewu ko léegi nag bu fekkee da ngeen ñoo bëgg a imposer république bi te mooy li yàlla ak yonante bi di tere nañ koy def Touba comme neex na ko fi def nu mu ko neexe loolu yaakaar naa ne mënta nekk kon jàpp naa ne tontu bi mënoon naa gën a dal mënoon naa gën a tege ci xam-xam akum xel tamit te mooy mënoon naa wax rek ni dinañ ci waxtaan ak xalifa général des mourides xool nañ ci trouver ay solution bu fekkee ñoom jàpp nañ ne lu jaaduwul la ndax Sëñ Muntaxa jëloon na bi mu loolu Cheikh Thioro di wax sax di Sëñ Muntaxa moo ne civil mënta yar moroom civilam bi mu koy wax booba dafa jëloon dëkk bi jox ko police ak gendarmerie ngir ñu saytul ko dëkk bi ak loolu moo fi tere ñu saytul ko bi mu demee ba gis ne police ak gendarmerie defuñu lool ci la ko nanguwaate ci ñoom jox ko Baay Faal yi kon man dama jàpp ne Ousmane li mu waroon a def rek mooy ñëw waxtaan ak sëñ bi fexe ba police ak gendarmerie di ko defal li muy def loo Baay Faal yi waaye ni mu waxee dafa menaçant te na xam ne état ay menace ak xët-xët yoru ko état xel ak xam-xam moo koy doxal ndax wa anal quwwata lillahi jamian te li nga xam ne moom la Sëñ Muntaxa di tere moom la fi Sëñ Abdu Lahat doon tere moom la fi doomu Sëñ Tuubaa yi fi jaar yëpp doon tere te mooy li yàlla ak yonent bi tere loolu nag ku ci mënta jàppale Sëñ Muntaxa moom da nga koy bàyyi mu defal ko boppam waaye mënoo ko menacé wala jaay ko doole ba loolu duñ ko def te bu ngeen jógoon ngir teg doole ni dañuy imposer république bi dëkk bi te mooy kum neex nga def li fi yàlla yonante bi di tere ni mu la neexe ni dañuy li Sëñ Muntaxa di tere kenn du ko def booba danañ jàmmaarloog yéen te yaakaar naa du ngeen ci amee ndam kon jàpp naa ni nga waxe waroo ko woon a waxe te buñ jàmmaarloo woon ak yéen it bu ngeen ñu gañe woon it du metti ci ñun ndax dañuy jàpp ne rek lu bon liñ fiy tere li ko yàlla yonante bi bañ moo tax ñu bañ ko kon buñ jàmmaarloo woon ak yéen ba ngeen ëpp ñu doole not ñu it dañuy xam ne def nañ li ñu war rek dem fobuwaat saa yi ñu amaatee doole ñëw songaat leen waaye duñ leen bàyyi moom kon jàpp naa ne daal Ousmane ñi koy wër war nañ koy conseiller muy dal te xam ne nguur amut doole ñoom seen nguur yi amuñu doole te
war na ko jànge ci boppam war na ko jànge ci boppam te xam ne nguur nekkul lu sax loo xam ne danga ciy nekk ba faaw. yàlla ci loxo la nangoo nguur gi jox la ko te dina ko nanguwaat ci say loxo yi jox ko keneen te nguur yu jaar yëpp jàmm ak teraanga lañ mos a seq ak Touba. kon li ma lay conseiller rek mooy nga seq ak ñoom loolu te bañ a dugg ci dispute xalifa général bi wala ci dispute Touba ndax doo ci amee ndam doo ci amee ndamul àdduna doo ci amee ndamul àllaaxira tamit ndax li ñuy tere mooy li yàlla ak yonante bi tere te yéen terewu leen loolu. kon bu ngeen bëggee imposer république bi Touba te mooy li yàlla ak yonante bi tere na ko nit ñiy def loolu du sotti. kon maa ngi lay digal di la conseiller ngay rafetal tey dalal sa kàddu tamit te xam ne wa anal xuwwata lillahi jamian. te nguur bi door a falu moom day am doole maanaam nguur bi door a falu nit ñi dañu am yaakaar ci moom lu mu def ñu ànd ci waaye bés boo demee at ñaari at di nga xam ne nit ñi seen bopp rek lañ bëgg waaye bëgguñu kenn. comme maa ngi lay dénk daal nga rafetal te xam ne nguur moom comme niñ koy misaale rek moo weer wi door a feeñ ñooyam lu mu gën a dem day gën a leer waaye bu matee fukki fan ak juróom nag day gën di lëndëm rek waaw fi ne am ngeen doole waaye lu ngeen gën a dem da ngeen di gën a néew doole te élection yi wane na ko ndax yaakaar naa élection yi passé amoon ngeen 2,400,000 nangam mille te élection yi passé li leen woteel 1,900,000 nangam mille la te lu ngeen gën a dem doole jooju day gën a wàññeeku kon maa ngi leen di dénk ngeen di rafetal te di doxe xel ak xam-xam te bañ a topp ñi nga xam dañu leen naan ay force reste à la loi yooyu ay caaxaan la rek waaye doole moom yàlla rek ko am. li ma koy tëje it mooy ci Cheikh Thioro rek laa koy tëje mu xam ne na xam ne complexe baaxul. ñàkk complexe nag du ci ay yére ndax moom boo gisee ci ni muy solo ci xaftaane yeeg caaya yeeg mbaxane da ngay jàpp ne complexe waaye solo moom habitude la rek. complexe ci nit ki ni muy jëfee ak ni muy waxee ci lañ koy xamee ndax complexe na wala complexe la waaye moom ni muy waxee ku complexe la ndax assemblée boobu de dëkk yëpp bu ci ne rek am na nit ku fa jógee bokk ci assemblée waaye kenn waxu fa luy tuutal sa dëkk wala luy tuutal sa famille moom rek moo ko fa wax. kon loolu day wane ne moom ku complexe la te misaal mi ma joxe woon rek lay joxe woon mooy Casamance moo gën a complexe Touba fuuf te Guy Marius Sagna moom nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci ak activiste mosoo dégg mu wax ci Casamance lu de favorable ci Casamance ndax Casamance ñi nga xam ne dañoo génnoon samp seen drapeau ni dañuy laaj indépendance léegi lu tax police wala gendarmerie jàpp leen te xam nañ leen. kon loolu moo lay xamal ne ñoom dañoo fonk seeni dëkk moo tax commentaire sax defuñu ko ci. yow nag bu fekkee da nga complexe ba tax ngay xas say famille ak sa dëkk te gisoo ci assemblée ba kenn ku ko fay def te nga gis fa ñoo xam ne seen dëkk yi la way xew moo gën a doy waar foofu loolu na nga xam ne même buñ la dee tàccu it ñu ngi lay reetaan ci suuf te ñu ngi lay xeeb tamit ndax yaa xeeblu sa bopp. te Touba yemut ak benn dëkk ci yàlla yemut ak benn dëkk it ci saayir ne Sëñ Murtada daan na ko wax naan yemale lu yàlla yemalewut moo mënta nekk mooy ci Touba taxoon mu doon wax ni lu yàlla yemalewut kenn mënu ko yemale. Touba yemut ak benn dëkk moo tax boo complexé ba tax ngay wax yenn yi ci Touba mooy danga xamut waaye ña nga toogal ñu lay tàcc buñ génnee danañ la reetaan te danañ la xeeb ndax danañ xam ne yow li nga am xamoo ko. kon maa ngi lay dénk rek nga gën a gëm sa bopp te jiital diine ak sëñ bi ci say mbir te bañ a topp àdduna rek ndax àdduna moom
nguur ngelaw luy jàll la rek lu mu yàgg-yàgg dana jeex te bu jeexee ci say mbokk ngay delluwaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.